Lesson number 1 di Bawal. Wow! Ala yéen bu ko toorlee Serigne Cheikh Ndigal Sène yaa samiñ me lool te yoon fa wot nee nañu waxaat ne Serigne Cheikh Ndigal Sène yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. nee nañu waxaat ne Serigne Cheikh Ndigal Sène tamit yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. nee na moom ak njabootam gu tedd ga yépp nee na jiitali Cheikh Moustapha Al Karim ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Sène nee na ak ay rakkam yépp nag nee na nag di sàkku ci mbooloo mi yépp ñépp rek ñu ñaanal Serigne Assane Ndiaye sunu yaakaar tey ak ëllëg àddina ak alaxira na ñépp wax ne Serigne Assane Ndiaye yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. nee na fi yàgg lool te ànd ak wér. nee na képp ku ko wax day ñu ngi ñaan ci barkeem moom Cheikh Assane yow it yow mi ko wax nga yàgg fi lool te ànd ak wér. kon na ñépp wax Serigne Assane Ndiaye yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Assane Ndiaye yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. nee na moom ak njabootam gépp tamit nee na jiital si nag Cheikh Aljuma Ndiaye ak Serigne Daouda Ndiaye ak Cheikh Moustapha Al Karim Ndiaye nee na ak yaa Daba Ndiaye nee na ak seeni rakk ak njaboot gi yépp nee na ñoo ngi leen di ñaanal ñoom itam ñu yàgg fi lool te ànd ak wér te ñu ànd ak wér. nee na kon nag Serigne Saliou Faye sëriñ bi nee na mu ngi lay siyaare bu baax. nee na siyaare mbooloo mi fi teew yépp di siyaare it waa dëkk bi tamit. nee na jiital si nag chef de village bi nee na ak imam ratib bi nee na ak mboolem mag yi nekk ci dëkk bi yépp mu ngi leen di siyaare. sëriñ bi nee na suñ bàyyi yépp nee na ak suñu waajuru jigéen ñi muy suñu ndey nee na ak nijaay yi ñépp rek sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu di leen baalu àq. nee na rawatina nag ci bés bu tedd bii ñu bàyyi ko di siyaare itam Baye Congu nga xam ne moom mooy borom kër bi. nee na di ko tuubal te di ko jégglu bu baax di ko ñaanal yàlla nag yàlla na ko yàlla may wér ba mu delluwaat ci sagoom. nee na ku leen bëgg la moom ñii. nee na ku daan ñëw tamit ci daara jala lu fa mos a xew rek Baye Congu dina ñëw. kon nag loolu moom fàttewuñ ko mukk ñu ngi koy ñaanal yàlla daal yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba delloo ko ci sagoom ci barkib Serigne Cheikh Ndigal Sène. nee na yéen ñoo ñu tooge na le taxaw a rafet ngeen noppi tuuti rek may leen. nee na kon nag ñu ngi siyaare wat mbokk seex yi fi teew yi yépp. nee na Serigne Ablaye wala Serigne Aliou kenn ci ñoom lim na seex yi fi teew ñoom ñépp rek sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu. Serigne Saliou Faye nee na nekk suñu kilifa ak Serigne Ibrahima Sène ak Serigne Déthié Seck ñi jóge caxar. nee na Serigne Jibril moo Serigne Ibrahima Samba Tut ak Serigne Moustapha ñépp rek ñu ngi leen di siyaare. nee na tey bég ci yéen tamit. nee na Baye Alaaji Gey tamit moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di siyaare Serigne Modou Ndiaye mii tamit ak ñépp rek. sëriñ bi nee na ñépp rek bu limee day juum mbaa du matal. kon nag ñu ngi nuyu ñépp di siyaare bu baax tamit Serigne Moustapha Ngom di ko beral ci yaaru boppam ndax Poroxaan fa la jóge démb ñëw fanaan ci daara ji ngir bés bii rek. moom digganteem ak moom nee na booleb sunu borom la. nee na ba mu njëkk a ñëw fii nee na ci ceetu jawrin Ousmane Ndiaye moom mi la àndaloon ak Serigne Jibril Faye mii. yéen moom nee na yéen moom kenn ngeen ci moom mooy yéen it yéenay moom rek. nee na ànd yi daal yàlla na ko yàlla teel ba arjana
jërë ngeen jëf nee na wax seen biir yéen moom nee na daanaka jaru ko nag ndax yéen xam ngeen sëriñ bi it xam na di siyaare bu baax tamit sëñ Seex Ñang male ak sëñ Aliou Diagne nga xam ne ñoom moom wax dëgg ay xaritam lan ba mu leen gisee nee na wax dëgg yàlla ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare di siyaare bu baax tamit sëñ Mbay Thiaw borom rajo bi moom nee na kenn mootu koo fay si ñun nee na démb moo nekkoon seen journée xasaayit bi ñu nekk ca yendu ca daanaka fanaan ca rek tey mun nangu bàyyi wat itam yépp ñëwaat toog ak ñun fii te rajo bii ba fi mu wax ak yéen nee na waxu leen dara ñoom daal doonoo wax mu nañu yéen moom lu ngeen bëgg mu man ko dina ko def moom yéen duma wax ak yéen dara kon nag Sëñ Mbay liggéey bi ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lan lay ñaanal rek yàlla na ci yàlla may ndam te nag danga ci am ndam sax Sëñ Mbay ku gis li ngay liggéey ak la ne kër daam ak kër Sëñ Tuubaa ga ne kër daam te lépp nag daanaka rek nee na daal doo ci genn bopp nga ceeg rek nee na kon nuuru daara ni daal yàlla na sar ba ci naari daara nii rek adduna ak alaaxira to bu la ca kenn ëpp la nag barkeb Sëñ Tuubaa siyaare laxasaa yëpp bëgg ci ñoom sant leen di leen ñaanal it di sakku si yéen ñaan tamit yal na yàlla defal ngërëm gu weex tàll ba nga xam ne njëriñ addina ak allaaxira yàlla defal leen ko ak xewal yu bari lool ak ngërëm gu sax dàkk nag bu dara dut yàq barke Sëñ Cheikh Ndigal Sène Sëñ Saaliw ñoom yéen ñëpp rek daal xam ngeen moom xam na it da bu sañoon nit ku nekk dina la tut waaye mënu ko nag ndax nee na daa mat sëkk nee na daa mat sëkk nee na xolam tudd na ñëpp xolam daal nee tudd na ñëpp nee na wax na ci ñëpp tamit sant itam soxna yi ñu jóge Mbooyeen ànd ak Sëñ Ngañ ak Sëñ Aliou Diagne ak soxna yi baanem ñëpp rek ñi nekkoon ci togg yi ñëpp rek sant nañ leen di siyaare bu baax tamit Mbooyeen TV nee na xaritam la nee na jarbaatam la ne léppam la muy Seydina Omar mii taxaw kon Sëñ Omar moom day nee na fekk demun ba matériel bu nit di am ci média nga am ko dema dem ba yor ay nit di leen yebal ci beneen événement nee na yor beneen événement tamit nee na fekk loolee amut moom sëriñ bi amagul lu ko neex ndax nag danga koo bëggle ko Sëñ Asan tamit te bëgg liggéey bi tamit Mbooyeen TV daal ci kaw ci kanam rek barke Sëñ Asan barke Sëñ Cheikh Ndigal di siyaare bu baax tamit Baye Dan ak Sëñ Ousmane di bëgg ci moom di ko ñaanal yàlla bàyyi ko fi nga wér lool Sëñ Ousmane Faye moom Sëñ Alla nee na xarit Sëñ Ngañ la bés bi Sëñ Ngañ di am ren moom lañ ko tudde woon kon nag bu waxee rek mu ne man daal Sëñ Ngañ mooy sama jawriñ toll lii moo neex a neex rek Sëñ Ngañ bu xewlee tuddee Sëñ Ousmane Sëñ Saal xewlee tuddee Sëñ Ngañ kon nag danoo jaxasoo rek macha allah kon Baye Dan kenn fi lay lool neex na lool Sëñ Aliou Diagne ñu ngi koy sant bu baax tamit Sëñ Ibrahima Yat ñeen ñëpp rek sëriñ bi ne na mu leen di sant di leen ñaanal tamit di leen bàyyi xel tamit fun mën a nekk xam ngeen ne yéen ngeen xam ne liggéey bii ngeen seq yéen ak sëriñ bi neen yéen a ngi ciy def du yéeme lool moom sax dafay dem ba mu yéem ko ndax ñii ñoom ñëpp
ñoo ko mag ci saayir bi de wax na ko sëñ Asan bërki démb daf ko wax na ko sëñ Ngañ ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay moo ko mag ci saayir bi sëñ Aliou Diagne moo ko mag te sëñ Aliou Diagne sëñ Ibrahima mi moo ko mag tey nag boo leen gisee da ngay yaakaar ne moom mi mooy seen mag nag yéeme na de kon nag ngeen xam ne ay saxaaba ngeen yéen bi ndogu yi waaj da leen a wax ne kii mooy Seydina Ali borom jaasi ji kii mooy Seydina Omar al Farox kii mooy Ababacar Asadiq si Ousmane Ndiaye mooy Seydina Ousmane Anourayni la kon de xanaa mat ngeen mooy asahabatu rasulullah kon nag ndax nag jihaat yi ngeen def ci ndog yi ba ndam gii ñoom ñu am ko ci wallahi nee na loolu jëfi saxaaba la kon nag jërë ngeen jëf wallahi day bëgg ngeen Sëñ Asan nag bëggal ngeen ko ndam tamit ndax moom du ca dara nee na lépp Sëñ Asan la rek liñ bëgg a bëgg ndam Sëñ Asan rek kon nag jaral na leen yéen kon jërë ngeen jëf saxaaba yi jërë ngeen jëf saxaaba yi nee nañ ñëw nag ci Sëñ Ngañ moom mi nga xam ne moom lañ tuddee bés bi Sëñ Ngañ yow day war ngaa sant yàlla nee na foogutoon sax ne borom ndigal seen xam na la nee na bërki démb alarba sin yadd mi ngi nii dafa dem ci sëriñ bi nee na heure bi juste mu nuyu ko toog mu ne ko nee na an sa mag ji faat seen sëñ Cheikh ndigal mu ne ko an sa mag bi faat seen kanam mu sëñ Ibrahima yadd mii nag mu ne ko waaw faat seen moom am na la ñuy wax bës di mu ne ko mang fa ndax kon moom Dakar rek la nekk mu ne ko foofa lay sëy foofa it lay liggéeyee mu ne ko ko de ku baax la mu ne ko li mu def ci ndog yi mu wax ko mu ne ko bi góor yàlla yi dajalee ba am ndam bu rëy si Sëñ Asan nit ku nekk ci ñoom xotti na la njaxas xotti Sëñ Asan njaxas mu ne ko mu ne ko waaye dégg naa it sama bu góor bi ku baax la de Sëñ Cheikh ndigal moo wax loolu de mu ne ko Sëñ Ngañ mu ne ko waaw mu ne ko jàmbaar dëgg Baay Faal dëgg moom mu ne ko def na 1,000 junni ci ndog yi mu ne ko nee na gan gi muy gan di jëwrinam suba moom lañ ko tuddee mu ne ko lan mu ne ko waaw mu ne ko rakk ji la ñuy ganale ñu tudde ko mag ji Sëñ Cheikh ndigal ne ko loolu dafa naa kenn mësu koo gis kon mu ne ko ku ko mos a gis nag ñu bokk ndey ak baay ñuy ganale rakk ji tudde ko mag ji loolu moom mosta am moom diine rek moo ko waral xam nga nag lim ci teg dafa ne ko liggéeyu ndey rek la Sëñ Cheikh ndigal mu ne ko looy liggéeyu ndey la de mu ne ko ndax boo xoolee li soxna faat seen liggéey ci ndog yi ak Sëñ Ngañ ni mu nangoo dogal ak moom li mu doon mu ne ko nag moom mooy caatu seen waajur bu jigéen moo tax ñu bëgg ko ñoom mu ne ko a bëgg nan la de kon nag Sëñ Sam nee na sa gan gi Sëñ Saal nee na riche na lool nee na mën naa xeebu nag ci saahir waaye riche na de ndax lépp si ndigal Sëñ Asan lañ ko jëlee bi nu ko siyaare jee barki dem ci korite gi ci kanam yéen yépp
ci la ko wax mu ne ko ànd naa ci te it neex na ma si ngoon gi bi ñuy waaj a départ ñoom ci la ko woo wax ak moom mu branché leen ngir ñu am courant buñ mënee alimenté fii tey kon Sëñ Saal yow ak Sëñ Dan mi daa am tuuti lu mu leen bëgg a dénk ndax Sëñ Dan mi nee na baayam la moom mi toog noonu tamit kan mbaa kee tiim koy nee na Sëñ Saal dafay ñëw mu ne ko dama bëgg a yeesal ñu ànd ci liggéey bi mu ne ko nee na amal fu la boo ma gisatu ci liggéey bi ci liggéey Sëñ Seex Ndigal na nga ba te loola fii la ko gën a waxe nag lim leen di wax nag mooy baydan dénk na la Baye Sall nee na yow baayam nga baay sëñ biit nga te nag daa foog ne nee na fu mu amoon dara mbaa mu am fa taalibe bu la waxee ne jàppal ma loola danga ko jàpp te nag seen diggante jàmm rek moo ko ci jig bu gisee ngeen di wax di def di wax di fo rek di ree di tooñante billaahi xolam day sedd guy dénk na la Sëñ Saaliw Fay nga xam ne nee na mel ne jëmmam ni nga ko bëggee moom ak li nga nekk ci moom ak yow li nga ko nangul ak li nga ko mën a muñal lépp boole lépp defal ko nag ci Baye Sall moom daal dimle ko rek nee na dara bum déggati dara lu safaanu seen diggante seytaane nag dem na yal na dem ba faw te bum ñëwati mukk barki Sëñ Seex Ndigal seen yow it Baye Sall jàppal ma baydan nee na baayam la ku ko wax lu ko metti mbaa nga def ko nee na yow daal da nga xam ne baayu sëñ bi la ba wutu yet dal ci yow daal ni nga xam ne Baye Seex seen mële boo ko gisee ndaal ne sama waajuru sëriñ a ngi nii defale ko noonu baydan mii li tax nag muy wax lii li ngeen bokk ak li ngeen doon mi ngi si yéen seen biir waaye moom li mu am ci yéen moom rek la leen di wax nee na kër gi yéen a ko bokk deq kër gi bokk lépp loola moom ci yéen la waaye moom li mu am ci yéen nag daa am cër bu mu am ci yéen te bëgg ngeen teel ko cër boobu mu dundal leen ci jàmm ak salaam rik bu kenn amati len lu metti ci keneen ki ndax nit bu la defee dara te mettiwu la du garaaw de te nit nag mënut a ñàkk a def de waaye li mu leen di wax daal fexe leen ba bu leen dara metteeti rek yéen daal jërë ngeen jëf baydan saal a ngi noonu saal baydan a ngi noonu jërëjëf jërë ngeen jëf kon nag ñu ngi sant ñëpp sant mbooloo mi yëpp di leen xamal ne nit ku nekk ñu ngi lay fàttali li tax sunu borom subhanahu wa taala binduñu maa xalaqtul jinn wal ins illa liya'buduni sunu borom bindul nit wala jinne lu dul mu jaamu ko kon nag nan jaamu ji yàlla
to xam ne ëllëg yawmal xiyaamatul akbar yàlla nee na kulluhum aatihi yawmul xiyaamati fardan nit ku nekk yàlla dina wéet ak yow ba nga foog ne yow rek la yàlla bind kon nag na ni jaamu yàlla kéem kattan yàlla bàyyi moyuk yàlla gi bàyyi wax lu dul dëgg bàyyi jëw bàyyi rambaaj bàyyi jaxase bi ak waaba jiba bi xam ne nit ku nekk yàlla bind na ñaari malaaka ñu seq la ñoom ñaar benn bi mi ngi si sa loxob ndeyjoor di bind lu baax rek loo wax mbaa loo def ci lu baax mu bind beneen bi mi ngi sa côté càmmoñ di xaar nga def lu bon mu bind mbaa nga wax ko rek te lu ci waay wax di nga taxawaat ci kanamu sunu borom waxaat ko de lu defit boo ne corox sa biir bamel yow rek ak la nga doon def de to bàmmeel lu fa waay yóbbu te du jëf ju baax billaahi wallaahi danga ko rëccu de nee nañu gas a gas ba mu xoot mu sew lool ñu daal lay laxas ba nga weex tal nee na gën a weex kaalam gii ñu jël dugal la ci biir kamb ga ba pare yemun ca nag di la suul ba mu yàgg ñu nan lañu ko defar as njal far nag ndax nag bañ boo tojee ci biir mu mëbës muy def kamb boo tojee ci biir tamit bu mëbësee li nekkoon ci kaw wàcc mu xaw a maase moo tax ñu koy colal noonu de te gis nga njal soosu noonu ku ko xalaat ak guddi gi ngay njëkk am sa bamel nee na mii noon mat laayu nooy népp néeg bu leer nañ amaana nga am ventilo mbaa nga génne kii bi mbaa nga am kilim mbaa nga ubbi bunt bi féex bi di dugg ñu tëj suul mermeres yépp dara gisatoo ko lu suuf rek kese ak lëndemaay sa jëf rek foofa jëf rek te nit ma nga nale sawar lool ci lu yàlla bëggul nangu caa def nangu caa wax mbaa sax mu tay yàq lu yàlla bëgg mu koy yàq te fàtte ne dana dee de te bu deewee dana ko layoo ak sunu borom mbaa mu ca wax lu ñaaw loo xamante ne dara jaru ko to fàtte nañ ne almawtu kon dee du ñëw mukk du lut ci mbeteel dee daal nee na ñu ñëw mukk lu lut nag ci mbeteel rek lay ñëw moom daal dalay bet nit a nga fee di wax mbaa muy def lu ko neex mbaa muy wax lu ko neex rek mbaa muy moy sunu borom mbaa mu sagga nit ponk lislaam yi kooku daa fàtte yàlla xanaa te xamut ndax suba la moom mii di wax sax nee na xamul ndax tey la wala ëllëg mbaa du tey nag siñ bi nag nee na wala wallaahu a'lam rek waaye du tey yàlla rek moo xam nag waaye du tey de kon nan delloo sunu xel ci sunu borom yàlla moo ñu bind te moo ñuy faat tamit moo ñuy mbugal tamit kun ci war a mbugal tamit ku mu neexit mu jégal la rek kon daal moom mooy jégal la rek
yal nañu jégal rek nee na buum bi nga xamante ne moo takk seen diggante yéen nee na yaa ngi koy dundal nee na ba mu fi ñëwee ñuy waaj a samp daara ji ci daayira Sëñ Ablaye Faye nga fekk ko ci néeg ba ne ko damaa bëgg a yeesal damaa bëgg ñu ànd ci liggéey bi mu ne ko liggéey bi de ku bëgg a ñëw gari ñëwal ku bëggut nag toogal de waaye nag liggéey bi it lan seq mu ngi nii wallaahi mosu ko woo sax ne ko téeméer crédit laa soxla dara lu mu ko mos a woo ngir yëfi boppam mosta am de waaye liggéey bi moom bu taxawee dana ko woo moom dana ko soñ dana ko wax tamit loolu rek lañ seq nee na loolu lañ seq ñoom ñaar de liggéey bi rek